jërëngeen seen ànd ak seen yi tubi tas info seen rubrique urgent yi day wéy ki nga xam te ne moo di kii di baax te li mi jaase daal dinay àddoo lu jëm ci relation ki nga xam te ne moo di kii di Ousmane Sonko. Moom nee na kat la ca xew moo di ni moom relation ak Ousmane Sonko du nekk loo xam te ne day mus di dañ ndaxte moom du jàpp di bàyyi. Leneen la ca tegu moo di ne du kenn moo koy jox ay directive naa ko defal lii ak defal lee ba ñu bëri bëri di njort naan li jëlee fee nga ki nga xam te ne moo di Abba Sall foofee loxol kii di Khalifa Babacar Sall da caa laal. Moom nee na kenn laalewu ca ndaxte moom ba mu koy def sax nekku loo xam te ne tàggu la ci ki nga xam te ne moo di kii di Khalifa Babacar Sall. Leneen loo xam te ne moom mii di baax Talim Diaz daal ne ko ci àddu moo di ni kii di Ousmane Sonko la ko nar a génne fële ca prison ba moom nee na loxom da ci dugg. Maanaam daal bu ca dugalee loo xam daal mooy gën a jàppandila li nga xam te ne moo di ak génnu ki nga xam te ne moo di kii di Ousmane Sonko. Loolee moom Barthélémy Diaz mi ngi ko xamle ci conférence de presse bi nga xam te ne doon na ko amal tey jii ci ngoon gi ngir leeral ay mbir yoo xam te ne jëm na ci yoo xam ne dañ ko doon tuumaale jëm ci mairie bu Ndakaaru ak ite yeneen mbir yoo xam te ne moom mi Adi Barthélémy Diaz doon na ko leeral.